li nga wax dëgg la maam benn leen mooy catam problème de communication la am maam mënul communiquer maam Ndiaye mënul communiquer maam Ndiaye dafa war a wut porte parole wala mu wut ku nekk ci wetam di ko wax naan ko li maam saa bu waree génn dañ ko war a bindal li mu war a wax waaye nag comme population Sénégal bi ni muy communiquer noonu la bëggee noonu lañ ko bëggee parce que su taalee laay fam lu mu communiquer neex na Sénégalais yi dañ fay fees dell kon communication bi saf na leen waaw muy foofu yaa ngi dégg parce que tey boo xoolee xaw ma lu mu wax télécom mii de son yi bu xaw ma waaye li ko son yi bu tel tontu moom dal na son yi bu moom xaw ma lu mu ko tontu lu mu ko wax waaye son yi bu tontoom bii tontu bu dal la waaw xaw ma nag suba ndax moom day génnaa sàjj xaw ma yëguma ko fekkew ma mais loolu tamit ci la ñaareel bi comme ni nga wax ne dafa ne sëf kii nu mu tudd dafa ne liggéeykat bi dàq naa la loolu tamit kenn du ko def gis nga nit bu la yàlla mayee alal may la wërsëg surtout nga jaar fu metti nga raam dund lu metti ba xëy yàlla may la xéewal looy def ak sa liggéeykat yi rek mën nga ko def ci nu mu rafetee parce que man Amérique gi dama ko daan gis dafa am ñoo xam ne dañ fi yoroon ay business yor lu dul jeex waaye 1 2 3 ñu toroxal seen employé yi tey jii dañoo dem ba yoratuñu dara lañu amoon dem na parce que yàlla bu la joxee dala jox pour ngay dimbali nit ñi soo mënul dimbali nit ñi sax suturaal leen may leen jàmm mais soo jógee di leen wan ni maa yor lii lu ma neex laay def di toroxaate foofu tamit yàlla day indi revendication loolu moom bu dee moo ko def deful lu dul yoon waaw man moom sama doom la te ku ko tudd damay siif waaye loolu moom bu koy def na ko bàyyi di toroxal nit ci live ñëpp di seetaan te live fu maam Ndiaye du mu live bu ndaw maam Ndiaye ay 10 000 20 000 personnes a koy seetaan tey su nit taxawee nga toroxal ko ci diggu mbooloo ne ko dàq naa la dina am ñaar ñu ko metti perte na liggéeyam ñaareel bi toroxal nga ko te yàlla bëggul kuy toroxal doomu aadama su dee sax da nga judd yor sa teraanga sax amul problème mais yow soo jaaree fu metti dund lu metti ba xëy yàlla may la wërsëg da nga war a am yërmande koy dàq ko ci lu rafet dàq ko ci dàq bu am sutura loolu day tax yàlla gën la ubbil xéewal ubbil la wërsëg loolu tamit su dee moo ko def gisuma ko nag bu dee moo ko def deful lu dul yoon waaw ñetteel bi maam bàyyil di lekk ci mbooloo live di la seetaan bàyyil di lekk ci mbooloo damay jékki-jékki toog nga taal sa live 20 000 personnes 30 000 personnes ne ci nga ni indil leen ma café gi indil leen ma mburu chocolat bi di xamp te booy xamp sa damay gis ni sa doone bisimilahi rahmaani rahim da ngay tëb rek lok xamp te mbooloo maa ngi lay seetaan te nit ñi xee bu ñu yéemuñu nen ne tuuti sama doom nga nag dama laa bëgg yow xam nga ni man yow rek lay topp man nit ñee may topp waaye man yow lay topp yaa may daaneel waaye nag bàyyil lekk ci mbooloo baaxul bët baaxul man de ni nga ñemee bëtu sénégalais yii man de ñemewuma ko noonu man mës nga maa gis ma teg lekk di ko lekk ci mbooloo man su ma demee fu ñuy lekkee sax bu ma ko sinaabee damay ba lekk ko ba mu rees ba dem ci duus ba ne ko fa coroj ba folos ko mu dem soog koo dugal te bu may lekk dama naan bisimilahi rahmaani rahim woo turu yàlla yi ma xam yépp soog a lekk waaye indil leen ma kafe gi indil leen ma mburu meeg chocolat bi wala indil leen ma ceeb bi live bi ñëpp di la seetaan nga ni tapp neewoo sax bisimilahi rahmaani rahim ne ko tapp ne ko ñuux ci gémmiñ gi maam Sénégal dafa am ses réalités Sénégal dafa am ay réalité man nag dama la ñeewantal te dama lay ñaanal yàlla na la yàlla saxal ci jàmm yàlla suturaal la yàlla yokku sa xéewal yokku sa teraanga mais su ma doon yow mën nga toog nga defaruwaat sa communication defaruwaat sa doxilin booy lekk kilifa nga dootoo ko ndaw CEO nga CEO mooy boos nga
fii Amérique boss ku mel ni yow yor ay compagnie du ubbi ay place CEO lañ lay woowee doo tooku ndaw doo lekk ci mbooloo doo naan ci mbooloo toog wax sa ba yow tamit sañse yi ngay sañse boo ci tegee lekk da ngay ñàkk classe nag maam nañ waxante dëgg yow da ngay sañse ba mel ni per ku jàkkaarlu yu gis nga mel ni talaatay ndeer du ma yëy mburoog chocolat ci mbooloo mi pauvre yeeg sama noon yi di lay seetaan nga foog ni 20 000 personnes yi lay seetaan ñëpp say soppe lañ déedéet noon yi xanaa xamoo ñun bu ñu taalee suñu live fi suñu noon yi ñoo ciy ëpp bala ngay xam ne tey 5800 personnes yi toog bala ngay xam ne suñu noon yi ñoo ci ëpp nañ wax lu leen naqari léegi nga gis ku ñu saaga nday léegi saagay taqar naa si ñii di seetaan ñëpp duñu la seetaan ngay lekk jëmale ci ñoom ne tey ñoo toog ci sa live bi di la seetaan ngay lekk jëmale ci ñoom te bët dafa bari musiba 20 000 personnes yooyu tey ñu ci bari ay noonu lañ te bëtu noonu baaxul daa am ko defar image bi yónnee ma ko benn numéro Amérique la ma ne ko lii rafet na di yow da nga riis Amérique nag dégg naa nag kali Amérique de la ma ko yónnee nii ma ne ko lii moom xale Nicaragua waaye nag léegi lañ mar nampalati bii de la def ñu ne na dafa sama am xamtaan bi nii def ñu sama déglu ma ñamal la ma ne ko bii déglul ma rafet ñamal na la xam naa waa déglul ma ñamal la xam naa kaa boobu nag dina ñëw ci yow ñu ne dafa am sénégalais bu jóge Sénégal di dugg Amérique ñëw ba ci buntu Amérique ñu ne ko doo dugg ku siiw xale yi Nicaragua dee ma ko wax Nicaragua rek ñoo ma ko vocal léegi mais loolu kay du problème nga nekkoon Amérique mën a too dellu Amérique kay gis nañ ko fi ana suke déedéet du ko nekkoon Amérique mais ma ne bu dee daa am ku ñëw bëgg dugg Amérique waa sëñ Pape xaaral tuuti xam naa fi may waxee bu dee daa am ku ñëw bëgg dugg Amérique ñu ne du dugg sukke kay nekkoon na Amérique nekkoon fa këram bu riis siriki daal di ko fay defal kër bu baax sukke di dof lu ba génn Amérique sukke mënatul dellu Amérique moo tax sukke fu mu toll ni bopp bi dem xam nga Amérique du moromu France du moromu Italie du moromu Dubaï sëñ Pape est-ce que Amérique am na dëkk bu mu tollool ci àdduna bi doole Amérique mooy numéro 1 kenn mënu ko waaw moo tax sukke boobu ba dem na eggalil kii nag ñu ne Sénégal la jóge te du ko ndaw sax ñu ne daan ñëw di dugg di jaabante bugguma tudd turu kenn nag ndax man bugguma ku ma yóbbu kër yaama di tax waaye Nicaragua ñoo ma ko nàmpal ne ma kaa bi siiwagul xaw ma nag lu xew ñu ne dafa ñëw ba foofu ñu téye ko ne ko doo dugg te kii nag bu duggul du baax parce que man li tax ma ne bu duggul du baax dafa dépensé xaalis su bari ci yoonam bi xaw ma de xale yi nag sama dulkati ndaanaa ni ñoo ma nàmpal yal na leen yàlla defal yàlla bu mu doon dëgg nag yal na yàlla dolli sutura waaye cat ñu ngi nii daal yal na yàlla def jàmm def salaam waaye kali sa photo bi rafet na trop sax nii ñu la defal nag xale yi dañoo ay gis nga Kaliphone est-ce que xam nga def na yii tamit sax gisoo wax dëgg fa yàlla nit ku baax la de yii yëpp moo ma ko defaral de moom yii yëpp image yi Kaliphone mu ngi ba Amérique yii yëpp moo ma ko defaral waa est-ce que xam nga leen xam nga ni sénégalais yi dañoo intelligent mais dañoo amul ku leen gunge ci seen intelligence sénégalais yi liñ leen gunge mooy ci lu bon waaye buñ leen doon gunge ci lu baax tey ñooy raw tubaab bi man benn boy sénégalais Sénégal la ne daf ma message ne ma dama lay defaral ay fekk dafa am yu ma bëggoon a def ci internet bi ay son yoo xam ne dama ko bëgg wala ay logo mais boy bi Sénégal la ne kooku loo ko jox da la koy defaral ci internet bi te damay dem ci tubaab bi ne leen defaral leen ma ko ñu ne ñoom they can do it mais Sénégal lañ ne muy wane ni sénégalais yi am nañu mentalité pour def lu baax mais duñ leen ci gunge comme tubaab fii ni muy gis sa doom mu màgg bëgg a nekk footballeur nga topp ko ci football bi wala mu bëgg a nekk basketteur wala mu bëgg a nekk ingénieur nga topp ko ci ba mu nekk ko Sénégal bokkul Sénégal da ngay gis sa doom bëgg a nekk footballeur nga yen ko ay dàmm mango ne ko demal jaayi mu jugee ca mango ya nga yóbbu ko ci daara ji ne ko demal jàngi mu jugee ca daara ja nga dugal ko ci mécanicien bi ko ci mécanicien bi yóbbu ko ci menuisier bi yóbbu ko ci menuisier bi defal ko soudeur métallique jóge ko soudeur métallique def yóbbu ko ci maçon bi ne ko